Bëgg gars yi salaamaaleykum gars yi tawfeex lépp jàmm surtout que vous allez bien moom c'est super bien gars yi sant yàlla tawfeex gars yi bu leen fàtte abonné gars yi daal di partager like parce que day doxal mbir mi c'est simple nii rek la démb doon na wax. tooñ ne ko waa mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma ah fii laa ko yaakaare woon de ma ne ko ah kon waroon nga yëglu. pourtant tey jii man beñe laa bëggoon a nekkee wër naa fu ne pour am beñe mais mënumaa gis beñe mais yëpp gars yi jënd nañ ko patriote yi jënd nañ beñe réew mi yëpp gars yi déglu leen maire bi ak gars yi. Sonko ko wax. Sonko ko wax moo tax mu tey da nga jaay ba sonn. loolu de bu ko Sonko tuddee. tey da nga jaay ba sonn. Sonko bu tuddee loolu tey dafay jeexal ñu déglu. baax na. ay waay de jóg leen jóg leen jóg leen ay waay de jóg leen jóg leen waaw gars yi ginnaaw sunu waa ji wax beñ il faut que ñu dem tamit beñ gars yi tamit ñu xamal ne leen ak ñeen déglu sunu Talla mu am lu ñu wax nañ ko déglu loolu. lan ngay wax ndaw yi ndax saa su nekk rek bu procès amee dëkk bi dafay yëngu lool. ñoom ndaw yi moom yëngal bi seen bopp la ñuy yëngalal parce que li tax seen bopp la ñuy yëngalal parce que lii ñuy nas nii ak a nocc bu fekkee ne yàlla ji jàpp na leen ci ba li ñuy nas ne ñu mu antu ñun Sénégal kenn dootu fa am jàmm kenn dootu fa am jàmm muy ñun ñu jur ndaw ñi muy ñeneen ñi kenn dootu ci am jàmm parce que ñoom seen article lañu tëral ak seen i yëf bëgg ñu Sénégal mbuumu njaam ga daggoon moom lañ bëgg a bee salaat loolu rek la ndaw yi xeex ndaw yi xeexaluñ Sonko de seen bopp la ñuy xeexal parce que ku jóg danaa ndaw yi lu ñuy toppe Sonko ñoom lu ñuy toppe Sonko ñoo ko xam parce que Sonko dafa aw ci dëgg di def dëgg di wax dëgg loolu tax ndaw yi tam topp ci ñoom pour seen dëgg gi ñu taxaw ci mu mën a continuer Sénégal mën a aw ci règlement bu jub loolu tax ndaw yi topp Sonko waaye topp ñu ko pour bànneexu Sonko seenam réew la ñu bëgg a defar ndaw yi nag yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla tenir teel leen boppam ba lii ñuy xeex yàlla may leen ci ndam ñu am ci dëgg te kenn bañ a gaañu kenn bañ a faatu kenn bañ a wopp yàlla daal tey tegal leen ci yoonu jub muy sama doom ak sama doomi morom ñëpp ci yem ku ne lii ngay xeex sa bopp nga koy xeexal ñi xamul nag dañ naan Sonko mi ñu toppa Sonko ñu lëjal Sonko nii Sonko naa ay ndaw yi seen bopp la ñuy xeexal de parce que lii nii bu demee continuer dinañ dellu buumu njaam par force de kenn du ci man dara wasalaam. vraiment nii la demee xeexaluñ ko sunu bopp la nañ xeexal gars yi nanu xam il faut que bu baax maire bi xam na àdduna waaw dafa am ñu ko si xam na àdduna waaw ku sonn rek képp ko xam ne sonn nga rek war nga mën a yëg li nga xam si di moo xew ci réew mi gars yi bu leen fàtte abonné partage daal di like daal di def affaire yooyu gars yi moo gën a neex gars yi woy leen di abonné ci chaîne bi di partager gars yi sa xarit boo gis bu nekkul vraiment abonné daal di bës cloche bi daal def tout notification bu baax bi la fii mooy la nit gars yi